sëriñ bi nee na mooy Muhammad ñu déglu nee na turu yàlla woowu nee na mi ngi waat ci ni ñuy waatee billahi alladi la ilaha illa hu nee na du ma wax tartib bi xajul fi nee na juróom-benni xaraf la waxoon naa ni daara ji foog ñu yëngal dara feeñ na li kilifa gi waxtaan rek feeñ na fii ni ci toog ñëpp rasulullah seen ma du ma wax tartib bi waaye xam nga ni man ku ma annoncé du ma la bàyyi wallaay naar bi du ma la bàyyi xëy na sunu dégg-dégg mën naa bañ a attan waaye danaa la topp maa la ko wax rasulullah sama sunu xiifee moo nuy leel bu nu mare moo nuy jox ñu naan faaw kenn jóg dafa jóg jógal ñi toog waaye fi nu nekk su deret yëngoo rek sunu affaire baax ana ñu bëgg rasulullah ebaru xiif moo ba doon xaal tananeel man sama docteur ba may leen kunta sama ma nga Madinatu Rasul soppe yonent bi ebaru xiif moo ma daaneel xadim ba doon xaal tananeel sama docteur ba may leen ma nga Madinatu Rasul ana ñu bëgg yonent bi bu def lii ci sama wéy yàlla nga dem Makka ana ñu bëgg dem Makka u jaaji Sénégal yi waay
Madinatu Rasulullah. ku bëgg yonent bi defal nii ku sopp yonent bi nii rek ma way yonent bi moo njëkk taxawaay la sul ay waay waay di xul te doxul sewul doxin wa yeexul te gaawul ka Madinatu Rasulullah. ku ma soppal yonent moo njëkk taxawaay la sul ay waay waay di xul te doxul sewul doxin wa yeexul te gaawul ka Madinatu Rasulullah. yaa Rasulallah bëtam ya lay weex ni per gaal ay waay waay la ca ñuul mel ni Kaaba ak reeju neex jaar fa saxaam ka Madinatu Rasulullah. a soppe Rasulullah a soppe Rasulullah loxo ca kaw a soppe Rasulullah loxo ca kaw loxoom ya nooy bu la nuyoo ay waay waay bàyyi loxo sikkim ba weexam yu cey ñuul ka Madinatu loxoom ya nooy bu la nuyoo boo bëgg bàyyi loxo sikkim ba weexam yu cey